ñu ñaar nag yàlla daa def yi nekk sama jaboot yàlla boole ñu Fat Sar nekk sama doom ñu baax day duuf nag nga ñëw nekk rakkam te nag gis nga aar ku la ci jiitu benn fan sax jox ko cër te nag Fat Sar sama ko ngay rakkam dama bëgg yéen ñaar ngeen doon benn ndax nag gis nga fatu naa la rek ku nekk da ngay naan kenn mën ta yàqal kenn te yéen ñaar yéen a bokk na ngeen bàyyi Fat Sar yow sama doom la te lu ma la ñaan nga may ma ko may ñu sarako ah ma bëgg nag ngeen doon benn ngeen juboo luy kenn boole suuf gi moo am doole nga ne ma xamala moo di lii la dama bëgg ngeen joxante loxo waay waay xale voilà tàccu leen loo yàlla jàmm yàgg yàlla jàmm yàgg ah ñoom ñëpp ñoo ko moom Sénégal benn moom la mais suuf gi ba nga xamante fii lay xale ay